billahi min asheytaani irajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalatu wasalaamu ala alhadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin barke borom tuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla jullu ci yonent bi alayhi salatu wasalaam dellu santaat cheikhul xadim cheikh mat bamba xadimu rasul noo ngi leen di nuyu tàmbalee nuyu bu ci xalifatul am cheikh mahamadul muntaxa di ñaan yàlla sunu borom guddalu fanam wéerali cëram dolli ko tawfeex ak kattan bali mu naal ci liggéey maam cheikhul xadim sunu borom may ko kattan mu yeggale ko waaye nu ànd ko moom noonu la ñuy siyaare bu baax a baax sëriñ Amdi Xadi Fall ak mboolem cheikh yi sëriñ Touba cheikhul xadim cheikh mat bamba xadim rasul yëpp waaye di siyaar bu baax a baax sëriñ cheikh Mbacke Madina xalifa cheikh Mahamadul Moustapha al Karim waaye ziar bu baax a baax sëriñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma xalifa sëriñ Cheikh Amane Mbacke Gaynde Fatma ziar bu baax a baax sëriñ Moustapha Ndiagne Mohamed xalifa sëriñ Mbacke Soxna Lo waaye ziar bu baax a baax sëriñ Moustapha Ndiagne Astoubri président fédération bi nga xam ne mooy ittihaad atbaa'il xadim li taawuni wa tamasuki bi dinil xawim muy fédération des groupements religieux et culturels de disciples de Cheikh Ahmad Bamba waaye ziar bu baax a baax njabootu ahibahil xadim li nusrati dinil xawim mbokk yi ñu ziar bu baax a baax ki nga xam ne mooy sëriñ Pape Demba Diop jëruñu sëriñ Tuubaa ci diwaanu Gambi ziar nañ imam Cheikh Moutada Diop fii ci diwaanu Gambi di ziar nag bu baax a baax alaaji Mor Diop Mouhamadan jëruñu Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak Cheikh Mamadou Lamine Bara muy Daaru Khoudoss ak Guy Mbind ak mboolem jàmbaar yi mu àndal ci liggéey bi fii ci Daaru Khoudoss muy waa Muhajirin ba Abdourahmane Sall ak ñi ñu ko àndal section bu Gambi jëruñu Idrissa Ngom ak ñi mu ko àndal sous section village jeune ànd koog sëriñ Mama Ndiaye ak ñi ñu ko àndal ay Bayel Khadim Baye Mbacke Seck ak ñi ñu ko àndal nu ziar bu baax a baax nag waa daayira Munawirul Bunyaat mu Cheikh Mamadou Lamine Bara ñi nga xam ne mooy Maam Cheikh Diallo Baye Sidi Diop ak ñi ñu ko àndal ziar nag bu baax a baax ñetti fédération yi nga xam ne ñoo nekkee fii ci Gambia bu Serekunda Ablaye Ba bu Banjul Baye Mat Ndiaye bu Birkama Serigne Jim Ndiaye waaye ziar nag mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah mbokk yi tey la lan tey nag la alxames juróomi fan ci weeru février atum 2026 waaye tam mbokk yi tey jii la yem ak ñan fukki fan ak juróom benn ci weeru li nga xam ne mooy baraxlu 1447 ci gàddaay yonent bi alayhi salatu wasalaam tey nag noo ngi fi nga xam ne mooy Gambia précisément Serekunda plus précisément fi nga xam ne mooy Bijilo ngir lan di fas yéene xaar ak a tertu kilifa gu mag muy Serigne Khadim Mbacke Mohamed ibnu Serigne Mbacke Soxna Lo borom sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne TikTok bi ñëpp moom la ñuy topp ki nga xam ne internet bi ñëpp moom la ñuy topp ki nga xam ne média yi ñëpp moom la ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew ndax njàngaleem yàlla nee na yonent bi nee na alxuraan nee na Serigne Touba nee na borom xam-xam yi nee nañ borom ngër yi nee nañu loolu mooy njàngaleem ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Mbacke Mohamed ñu fas yéene koo teeru gi nag te fas ko yéene jëli fi nga xam ne mooy Banjul terminal ferry Serigne bi départ na fi nga xam ne mooy Touba egg si na Banjul jóge nañu Banjul egg si na Amdalaay jóge nañu Amdalaay ñu ngi nekk fi mu nekk nii li nga xam ne mooy Baara ngir fas yéene jëm si Banjul délégation bi nag war a départ fii dem teeru gi Serigne bi fi nga xam ne moom mooy lii di Banjul ferry terminal ngir fas yéene ànd ak Serigne bi mais nag teeru bi muy tertu bu am solo boo xam ne ñu ngi ko fas yéene ànd ak ahlu Baye Fall bi nga xam ne ñoo nekk lank sa ànd ak taalibi Serigne Touba yi ngir teeru Serigne Khadim Mbacke Mohamed mbokk yi bu Serigne bi ñëwee nag fii lañ ko fas yéene dalal muy Palm Royal El Hadji Mohamadan Diop résidence fii lañ ko fas yéene dalal incha allah ngeen gis ko muy barab bu taaru boo xam ne Serigne bi ak ñi mu àndal gis ngeen barab bi ñu ko war a dalal nii naka noonu gis ngeen tamit li nga xam ne moom mooy lii di hôtel bi nga xam ne fi lañ fas yéene muy résidence bi daal fi ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Mbacke Mohamed ak ñi mu àndal lii nag nekk résidence El Hadji Mohamadan Diop kii doomam nag nekk fi def ko fi muy El Hadji Mor Diop loolu nag incha allah ci biir séjour bi ndax 72 heures la tey la ñu tàmbali liggéey bi muy jeudi 5 suba ajuma incha allah daañu dem ba kaw ginnaaw suba nag mooy nekk conférence bi fii lay amee mais kan mooy El Hadji Dan Diop fan la bàyyi ko ci Sénégal ñan ñooy ay waajuram kan mooy El Hadji Mor Diop nan la def ba lu mel ni mën a am fan la jaar ci wàllu liggéey ba lu mel ni mën a am ak diggante ma Cheikh Moustapha ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Serigne Mbacke Mohamed ba ci Serigne Abdou Fatah Mbacke loolu yëpp incha allah ñu ko waxtaanee ba ci Serigne Khadim Mbacke Mohamed Serigne Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy magam doon xalifaam loolu yëpp incha allah ci 72 heures yi li ko tàmbalee tey ba samedi incha allah lépp lu fiy tukkee daan ko ànd ak yéen. jërëjëf mbokk yi ñu yegg si nañ fi nga xam ne mooy Banjul ferry terminal tey nag yemoo ak alxames juróomi fan ci weeru février atum 2026 muy 5th February 2026 ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Banjul ferry terminal
yemoo ak fukki fan ak juróom-benn ci weeru baraxlu atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaayu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mbokk yi tey nag ñu war a teeru ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Mbacké Mohamed ibnu Serigne Mbacké Mohamed ibnu Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ibnu Cheikh Moustapha al Karim ibnu Khadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu ngi ànd ak yéen fii en direct ak Bichri TV Touba Monde bi TV As-Samadiyya TV Gaynde TV Touba ci kanam TV ak fi nga xam ne moom mooy Best Média ñu ngi ànd ak yéen fii nga xam ne moom mooy la di Banjul Ferry Terminal war a teertu ki nga xam ne nag mooy Serigne Khadim Mbacké Mohamed géej na fi fukki at ak ñeent mooy ki nga xam ne boo ko dégloo lan ngay njëkk a dégg mooy sunu borom nee na lan ngay déggaat mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lan ngay déggaat mooy alquran nee na lan ngay déggaat mooy mboolem yonent yi alayhimu salaatu wasalaamu nee nañ lan ngay déggat mooy saabatul kiram nee nañ waaye lan ngay déggaat nag borom ngër yi nee nañu lan ngay déggaat mooy mag ñu baax ñi nee nañ lan ngay déggaat mooy diggante julit ak julit nan lañ war a àndee mbokk ak mbokk nan lañ war a àndee kilifa ak ki yilif nan lañ war a àndee waaye taalibe ak sëriñ ñu war a àndee waaye sax doomu aadama bi nga xam ne bokku leen diine te bokku dëkk sax nan ngeen war a àndale kooku nag tey moo ñëw fi nga xam ne mooy Banjul si yeneen dalal ki nga xam ne moom moo yore lii di wàllu organisation bu lii di fédération des groupements religieux et culturels de Cheikh Ahmadou Bamba muy Ittihaadat Bayil Khadim li taawuni wa tamasuk bi dinil xawim muy Serigne Modou Diabaye sëñ Modou Diabaye ñu dalal ko rek mu wax ñu programme bi fii nan lañ ko waajale incha allah su noppee daanu jël président bi nga xam ne moo jiite section bi mais après daayira Baay Faal bi nga xam ne ñooy tertu gan yi ñoom it dañ leen déglu nu ñu waajale sëñ Modou Diabaye nan ngeen waajale tertu bi fii fas yéene daal Serigne Khadim Mbacké Mohamed. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Mbaytan ñu ngi lay ziar bu baax di la jaajëfal tey am contentement ci yow bu baax a baax di la wax ne la foo toll yaa ngi wane Daaru Xuddoos bi nga doon ak ni nga ci nekkee foo toll yaa ngi sigil Daaru Xuddoos lii nga def nii kontaan nañ ci trop ut nañ benn protocole boo xam ne Serigne Modou Kara Gueye moom moo dem jëli leen kaarang ànd ak ñoom ba ñu ngi baara incha allahu rabbi suñu egsee fii nii fekk nañ fii daayira yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fédération yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Banjul ak Serekunda ji ak fédération Baye Fall yi ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw di xaar Serigne Khadim Mbacké ñoom ñu ngi baara féeri bii di ñëw incha allah dina ci dugg suñu ñëwee incha allah am na escorte boo xam ne moom la ñuy àndal dem ba Burusu ba fi nga xam ne foofu la sëñ bi daal suñu eggee sëñ bi dina noppaleku. jërëjëf Modou Diabaye kon mel na ni bu ñu gisee tey programme tey bi jàpp nañ ne bu ñu jógee fii itinéraire bi nan la fan bu ñu génnee Banjul ban yoon lañ war a jaar ndax bokk taalibe yi namu nañ sëñ Khadim fukki at ak ñeent bi fi gëj ak léegi fan ngeen war a jaarale li nga xam mooy cortège bi. waaw jërëjëf sëñ Mbaye loolu tam def nañ si programme depuis ba ñu commencé ngan gi ba léegi ci programme boobu ci lañ nekkoon xam naa bu ñu paree rek yoon bi la ñuy jaar génn ci Mundi terminal bi jaar Xeegaan bu nu jaaree Xeegaan Independent Drive moom la ñuy jaar parce que yoon woowu moo doon yoon wi nga xam ne daanaka mooy yoon wi gën a mag fii ci Banjul waaw Independent Drive moo jëm sa aj ba boo continué Independent Drive yaa ngi romb aj ba soo rombee aj ba nag yaa ngi génn jëm ci Serekunda romb assemblée nationale bi nga xam ne macha allah yaay jaame moo ko fi tabaxoon mu doon assemblée boo xam ne koo gis macha allah sa xel day dal ci maanaam taar ak rafetaay ñi fi nekk tam continuer ko maanaam taaral ko ba nga xam ne ku ñëw fii di nga xam ne Gambia fii defar nañu ko boo rombee assemblée ñu ngi romb Westfield tam macha allah am na ay mbokki taaliba yoo xam ne ñu ngi fay taxaw di ñu xaar foofu noonu pour ànd ak sëñ Khadim buñ fa jógee biir marché Serekunda la ñuy jaar ci yoonu marché Serekunda bi buñ fa rombee am na ñu ñuy teetu ci tipa garage ba ñuy egg fi ñuy dalal sëñ Mbay mbokki taalibe yi ñu ngi ànd ak sëñ bi di ko teeru ba ñu koy dalal ci biir hôtel bi muy dal. nga gisee taalibe yi ni ñu nekkee fii ak loo wax mbokku taalibe yi ci taxawaay bi. taalibe yi kay moom ñu ngi ko teeru te kontaan naa si trop. waaw nga ne sëñ bi gëj na fi fukki at ak ñeneen. waaw kon gëj na fi trop. gëj na fi trop. waaw wante nag ñu ngi koo teeru. ñu ngi koo teeru di ko tatagal. waaw mu agsi ak jàmm. waaw kontaan nañ si trop. taxawaay Sénégal ak Gambie ni ñu bokkee ndey ak baay. waaw Sénégal ak Gambie sa maam yàlla. waaw sa maam yàlla ñoo bokk ndey ak baay. ñoo bokk askan ñoo bokk lépp suma yi. waaw macha allah tey man suma jabar sénégalais la. te man Gambien la. macha allah. yaa ngi gis. ñoom mbokk bi ni mu ñëwee. ok waaw kon Sénégal ak Gambie kenn mënu koo xam. déedéet ñoom benn bopp rek kenn mënu koo xam ñaar. macha allah yal na jàmm ji yokk si diggante bi rek. amiin yaa yal na rabbal jàmm ji yokk. amiin waaw indi bu rafet bi ñoom ñu wente indi bu rafet. ndeysaan kontaan naa trop. jërëjëf Ibou Ndour waaw jërëjëf. jërëjëf mu nekkoon Ibou Ndour ñu ngi koy ndokkeel di ko jaajëfal Baye Fall kooku mooy borom jinne yi mais ka xaaral ba Fall ne may tuuti Fall maa ngi lay ziar sëñ Khadim Mbacké Mohamed mooy ñëw fii ci dëkk bi yow taalibe sëñ Cheikh Ngounda Fall borom jinne yi nan nga gis sa taalibe yi ak Baye Fall yi nga xam ñooy seetu sëñ bi Fall. waaw maanaam ñi ngi sant yàlla
parce que fu waay toll da nga war di sant Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ndax bés ni alxamesu tey moo nekkoon màggalu Poroxaan ñu ne sëñ Xaadim Mbàkke waa kër Gaynde Fatma waa kër sëñ Moustapha moo fii ñëw loolu sant yàlla la ci Baye Fall yi te Baye Fall yi nekk fii nag ay góor yàlla lañ macha allah Baye Fall yi ay jàmbaar lañ te bëgguñu lenn lu dul njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall macha allah ñi ngi ñaan yàlla sëñ bi ñëw ak jàmm ak salaam amiin fekk fi jàmm ak salaam amiin ñoom addiye ju duuf juñ ko jox tey Fall ngir Cheikh Ibrahima Fall ngunda waaw góor Fall barke sëñ Fall tey gis nañu ne ñu ngi fi ci Banjul ferry terminal sëñ bi gëj na fi fukki at ak ñeent yaa jiite li nga xam ne mooy section wilaya bu Gambi ànd ak muhajirin ansar ak ay Baay Xadim ak mboolem taalibe yi lan nga yëg Idrissa ci tertu bi ak mbokk taalibe ni ñu ko defee en tant que président. waaw alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah hamdan kasiran alhamdulilah ala kulli haal jëwrin Bay ñu am mbégte lool pour am la suñ kanam ndax ku la xam la si liggéey bi ne jëwrin nga si suñ jëwrin nga ñun waaw ñu ngi lay gërëm bu baax di la santa gannaaw loolu nag kontaan nañ bu baax a baax pour teertu suñ sëriñ sëñ Xaadim Naar mu sëñ Mbacke Soxna Lo mu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mu sëñ Modou Moustapha mu Xaadimu Rasul amuñ dara gannaaw bëgg ndax murit moom sëriñam rek lay bëggee te mbooloo mi kontaan naa si ñoom seen taxawaay rafet na def nañ jikko taalibe dañ wax ne murit moom ndigal rek jëfee te ndigal lañ jox yëpp jëfee nañ ko egsi nañ pour teeru ñun ñëpp suñu sëriñ jëlee ko si terminal bi yóbbu ko fa moo dali sa bijulo loolu mbégte la ndax ku ootee gis say nit da ngaa bég bég nañ bu baax a baax te alhamdulilah rabbil alamin section bi ak axi Baye Khadim ñi ñu àndal yëpp ñu ngi woon si mbiri liggéey bi liggéey nañ si liggéey mucc ayib macha allah ba alhamdulilah rabbil alamin fi mu nekk nii ñu ngi egsi si cappaandaw gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaaram ju mag ja di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te ànd ko wér ni leen koy ñaanal sëñ Muntaxa waaw di am contentement bu baax a baax di bég nag bu baax ndax ku toll ni sëñ Xaadim Naar bu fi dee ñëw njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall lamp di ko teeru loolu lu war a mën a ne la comme ni nga ko waxee rek Serigne Touba mooy ñëw waa kër Cheikh Ibrahima ñoo koy teeru ndax kenn ku nekk xam ne Daaru Xuddoos moom ak yoonu Baye Fall moom lu yàgg la ci yoon wi waaw ba tax na daal lii moom lu war a mën a ne la ku gis lii du ne lu tax waaw lu war a mën a ne la tey lu yàgg la waaw ndax Daaru Xuddoos moom ku ko xam-xam ne ak waa kër Cheikh Ibra benn lan waaw benn lan waaw ba tax na daal lii moom am nañ ci contentement ak fierté bu baax ñu ànd ak waa fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp nekk fii ci réew mi di ay daayira yu fasanti ko booloo tudde ko fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk fii ci réew mi di liggéeyal Cheikh Ibra yàlla dogal sëñ Mor Diop woowoon nu ak soxna Awa Rakam ne ñu dañoo bëggoon ngeen teerul ñu sëñ bi ñu àndandoo loolu moo waral ñu àndandoo nekk en masse am na ñeneen ñu war a ñëw sax ñëw teeru ci sëriñ bi rek waaw tatagal ko dalal ko ndax lu bokk Serigne Touba moom bu waree ñëw muy sécurité ba muy lu mu fa mën a nekk rek waa kër Cheikh Ibra ko war a yor dëgg la loolu moo waral sunu teewaay fii moo waral sunu jataay fii Baye Fall waaw moom waa Daaru Xuddoos ak yoonu Baye Fall moom ni ma ko waxee rek ndax kenn ku nekk xam ne ne sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ci taarix ci yoon wi ci estri kenn ku nekk di nga xam ñoom liñ fi jëf ndax sëñ Cheikh Fall Baye góor dane woon dan sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma rek topp bëggam ba lim bëgg ci Touba kenn ku nekk xam na ne sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñoo ko def loolu moom ku xam taarixu murit xam ne sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dëgg la joué nañ rôle bu rëy ci yoonu murit macha allah rawatina nag sëñ Moudou Sa Mbacke ak sëñ Moudou Sa Fall ndax damay dégg ñuy wax ne liggéey jumaa ji bi ci sëñ Moudou Sa toogee xalifa war koo lijjanti sëñ Moudou Sa Fall moo demoon Ndar lijjanti ji ko dëgg la ba mu sont mu teg ko ci ay loxoom mu tàmbali liggéey jumaa ji kon
Daaru Xuddoos ak waa kër maam Cheikh Ibra loolu lu yàgga la taarix la ba ci suñ jàmbaar ji nga xam ne moo mujj a toog jataay Cheikh Ibra muy sëriñ Amdi Muudu Mbenda Fall kenn ku nekk xam ne ne Daaru Xuddoos la doon siyaar dëgg la keroog bi mu toogee xalifa lañ ko yolomal mu dem ci ki fi nekkal Serigne Touba muy sëñ Muntaxa waaye Daaru Xuddoos la doon siyaar bëri na Baay Faal yoo xamante ni nii nekk ci yoon wi ñi ngi siyaare Daaru Xuddoos macha Allah loolu moom taarix bu yàgg la loolu moo waral bu sëñ Xaadim Naar day ñëw fii bokk di doom ci sëñ Mbàkke Soxna Lo waa kër Cheikh Ibrahima Fall xam ne waa kër njabootu sëriñ Muudu Mbenda ngi fi waa kër sëñ Masamba ngi fi sëñ Abdou Uddoo ngi fi ñëpp a ngi fi ñu booloo di teeru sëñ Xaadim Naar loolu lu war a mën a ne la macha Allah te it loolu lu jàppandal la daal waaw macha Allah waaw barki maam Cheikh Ibrahima alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqali bi furudin wa sunan sakartu li annahu qad saaxani li watanin bi nafa ma xani waxaadani lay bi taxalli min baadi ma xasaba bi taxalli wajalani fi ilal ulumi wal fawsa bil amali bil ma'lumi summa salaatu bi salaamin tabia ala allazi xasdi an attabia ala allazi man bi maradi iqtada fi sirri wal jahri yakunu muhtada huwa allazi haajara lil madina bi amri rabbihi fasana dina وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى السفيع وآله وصحبه النجوم الخير النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع عن سكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا بما لديك ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سرواك فجدت لي اليوم بخير منني وقتني لاختفاء سنني من بعد ما كاد امتداء الناس يدخلني في سرك الخناس وكدت للأمداء والإدراء أزهد في التأليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي استقال بهدى المعلوم فقلت سا سكر وسا توسلي بالمصطفى سفي عين رسلي وببني وبناتهما ليسفوا في يسري عن أجمع يا بر يا غفور يا عليم إني قمر تائب مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أقول يا مالكي يا خالق الأنام أمت هواي خلل منامي يا خالقي يا كامل الصفات لك استكيت كسرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي
منك أروم اليوم أن أكون ممن أبو لخيرك الركونا ونطيعك بناجي المصطفى سنتي البيداء يا من استفى يا غافر الذنوب يا خريب إني عبيد هاهنا خريب لأب ذاك ولإخوان الجميع سعادة الدارين حقا يا سميع هب لي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي خير الخصم في المقاسم ولزوي الدين بجاه الخاسم ولكسف الليل هوى البهيمة بحرمة المحبوب إبراهيم وليسو خير حلال طيب وخير جيران بحق طيب وسفني في باطن وظاهر وارحم بي الخلق بحق طاهر ورقني ترقية الخفية ببنتي رقية صفية وخي أذايا أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى الخيامة وليجر ربي بحسن الخاتمة هنا وفي خد بجاه فاطمة صل على أبي والآل وصحبه ولستجب سؤالي وكن أنيسي واحمني من الضرر ونجني من اخترار وخرر ونجني ربي وأهل الدار هنا وفي خد من الأقدار ونجني والمسلمين من بلاء والتقي جسماني في خبر البلاد يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار وجل إجابا بيننا وبين كل حسن ولتكفي عنا الحينا يا الله يا نسير يا جليل إني حقير معدم ذليل فردونني بك وابلي الأراب بمن على جملة عجم وعراب سيدنا محمد باب الفلاح وسيلتي إليك في نيل الصلاح وسليا وسلما عليه وكل من خدمت ما إليه واغفر ذنوبي وتقبل عملي وليهب خير منن وأملي يا من علا عن المكان والعراد إني ساكن هنا وبي مراد فكن أنيسي واصفني من السخم حتى أكون سالكا خير اللقم يا عدل يا مذل يا من يؤمن أنت مجيري هنا يا مؤمن فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب ودلال يا من على عن زوجة وعن ولاد خذني وخذ جميع لذا البلد وجعل إلهي مسكني تبابات مثل اسمها بجاه خير من حبات وجعل إلهي مسكني تبابات مثل اسمها بجاه خير من عباد وسليا عليه أفضل الصلاة وآله وصحبه سوي الصلاة وكل من خدمني أو زارا فنجي واغفر له أوزارا
وكل من أحبني أو مالا إلي فالسقه هدى أو مالا وكل من ستمني أو لاما فهب له التوبة واستسلاما وكل من أذى سنه بيا فليقلب قلبه يا ربي ولتكفني أذى جميع العالمين ولتكفيهم أذى يا ربي آمين واجعل بنائي بنا صافيا يجرني إلى خيور صافيا واجعل بنائي بنا علمي وعمل بسنة وحلم واجعل بنائي بنا الاهتداء ولتكف عني كيد كل ذي اعتداء ولتكفني الدهر أسى الشيطان وحزب الباغين في الأوتان ولتكف عني كل شخص لم يريد وجهك فاصرف سريعا إذ يريد ولتكرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث عن ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبته بالهاد الوفي وأعلني وأعلما يعينني ولتكفني جملة ما يهينني ومسكني سلم من الفجار وامنن على الأهل بما إجاري واجعل ربي مننا معجلا جالبة لمنن مؤجلا يا حي يا قيوم كل يوم مجيب أنت المجيب والكريم والخريب إليك وحدك فررت من سواك فكن بذاك خائدي إلى هداك وليكن ربا وليا ونسير ولجميع المسلمين يا بصير وكسرا خيرات هذا البلد ورزقه ولتكفي عنك دي ولتثبتا في جماعة تخيم الصلوات الخمس دابا يا حكيم ونجنا من ضر هذا الزمن وسر خيري وكل فتن والتقنا سر النصارى واليهود وسر إبليس وكل ذي جهود والتقنا سر النصارى واليهود وسر إبليس وكل ذي جهود والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبلدان وسر ما في الأرض ترا والسماء من ظاهر وباطن اكتتما أيا لطيف يا كريم يا جليل آمل جميعنا بلطفك الجميل وكلنا خل نجاة وفلاح ووفقنا لثواب وصلاح ولتغننا بفعل ما أحببت ولتكفنا عن فعل ما أبغضت ولا تكن مبتليا منا أحد دهرا بما ليس يطيق يا سمان وأمننا التيسير والفلاح في كلتي الدارين والنجاح بجائز اليوم وجاي من وليد في فرمنا مثله ولم نجد محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا استباه عليه صل أبدا خير صلاة بها نرافق الخيار والسخات وهب لنا أحسن الذي هدانا وترك ما عن فعله نهانا
حتى يكون كلنا في الحركات مقتديا بسنة والسكنات ونجنا بجاي من دعوى ولتكفي عنا كذبا ولهوا ولتكفنا الهوى وما لا يعني وبك دابا أعننا يا مغني يا الله مغفرتك المؤملة أوزع من ذنوب عاث مهولا يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب عاث مهولا يا بر رحمتك أرجى عندنا من عمل نكسبه فاغفر لنا ولجميع المسلمين أجمعين والمسلمات كلهن كل حين ولا تؤاخذنا بسوء الأدب وبالتجرؤ وكسر اللعب فإننا وإن تجلنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا فإننا وإن تجلنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا ولا تؤاخذنا بكاسة الفضول في ظاهر وباطن وبالخفول وكن معيذنا من الوباء وكل ناظل من السماء وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء واجب قلوبنا مع الجوارئ للبر والتقوى بجاه الناس وزليا أزكى صلاة دافعة عنا وباء من جراد مانع عليه والآل بأفضل السلام وسبه ومسكني ختيا سلام وسكن نفسي وزدني علما يكسف في الدارين عني هما وطهر القلب وزدني يا وعيني في طاعة يا ربي وجل يميني كصحاب في سخاء ميمونة في سدة وفي رخاء يا الله يا وهاب يا أعلى رفيق بيسلكن اليوم أنفع الطريق يا الله يا وهاب يا أعلى رفيق بيسلكن اليوم أنفع الطريق بحرمة المصفى المخرب والآل والصحب وسهر رجبي جلي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم صديق وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق ولياب سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين ثم بحرمة إمامنا العلي هب لي في الدارين سيدا يعتلي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين ما حرمة كل من إلى سحب جمال وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا رب وما يزوره من ملك فوق السماء وجاء كل ذي هدى من صالح أو مرشد أو عابد أو ناسه
وجاء كل من إليك ينسب هب لي ما منك جميعا أطلب ولتكفني جملة ما أعوذ منه سريعا بك يا معيذ فلتجمعا بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما وكن لما عنك يوق يا بديع فلتفرقا بيني وبينه سري أنا الذي أسلمت وادي هنا إليك عازما على أن أحسنا أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك ها هنا ثم غدا لملا وأنت ربي الوكيل وأنت حسبي فلا أميل يا بر أنت ربي الوهاب وفي فتوحاتك لا تاب يا بر أنت ربي العزيب وأنت حسبي فلا أخيب يا عدل أنت ربي المدافع وأنت حسبي فلا أدافع يا أيها أنت ذو الجلال الواسع وأنت حسبي فلا أناسع يا بر أنت ذو المحال الواحد وأنت حسبي فلا أكابد يا فرد أنت ذو العطايا الماجد وأنت حسبي فلا أحاسد مولاي أنت ذو الهدايا النافع وأنت حسبي فلا أخاتم أنت الذي تلمي بك وداك وأنت حسبي فلا أبقي سواك فهمي ما يألي يكن إذن ناسين عن كل زيناب وذر كلين ولتكفني يا ذا البقاء والخدم أذى الذي مسا إلي بالخدم وسر من يركب ساسلاهي وسر ما يطير سا جناهي وسر من يجلس بالكلام وسر سيدة وسي خيام وسر من ينفس في العقود وسر سائر وسي جهود بك عقدت يا إلهي الأسدا وآية وعقربا وأسودا وعاقدا ونافذا وسارخا وعينا وساهرا وتارخا والإنس والجن معا عني وعن جميع من قد أسلموا فيما علن بألف ألف نفس لا ولا قوة إلا بالإله ذي العلا بألف ألف نفس لا حول ولا قوة إلا بالإله ذي العلا ونجني من سر ساكن البلاد وسر كل والد وما ولد ولتكفني سرف من وعيني وكل من خسدني بالحين ونجني من ظلم كل ظالم وسر كل جاهل وعالم ونجني من ظلم كل ظالم وسر كل جاهل وعالم وكل سامت وكل ناطق وكل مارخ وكل تاريخ وكل أرض